bala ñuy sori dañuy njëkk a wax ne man nag offense au chef de l'État su fekkee ne procureur daa woo ñi toppee leen ko man jàpp naa ne moom bu boobaa moo offensé chef de l'État bu dëgg dee dëgg ndax nag yaakaar naa nit bu ne lan laay ñaan man naa nag nangul procureur mu ngi mel ne fii ngeen may dégg ni may saaga sama bopp naan sama nangam taan saaga yooyu bu xasee fes ci penc mi procureur man na maa woolu ndax yi ma kàddu yi ma yëkkati waree su ko yëkkati ci penc loolu mën naa cee nangu waaye nag su ma nee workat bi nangam taanam kiy wor fii yàlla na nangam wax dëgg yàlla ku ko géeñ Assane Mesere yow yaa offensé Assane Mesere su Assane Mesere woree ma ne ki wor yàlla na dee yàlla na paralysé yàlla na wax dëgg yàlla ku ma woolu ne ma Assane Mesere ngay waxal yow yaa offensé Assane Mesere su ma nee ki wor na nangam taan jëmale ko ci nangam te fekk Assane Mesere wor nga wooma ne ma Assane Mesere ngay saaga yow yaa offensé loolu na ngeen ko bàyyi xel ndax nag wax dëgg yàlla léegi nag mu des ci ndax nit war naa jékki-jékki tudd nit wala nangam naan yàlla na nangam bon man day ab workat boo xam ne bu waroon tey ba taxaw rey nit ñi wala mu yàq Sénégal wala nangam ak nangam mën naa ne ki nar a faat sénégalais yi yàlla na ko yàlla faat balaa yegg si yooyu mën na des na ko nangu mais nag en tant que murid nga nekk ci benn barab bu sell soit am na lu muy dëggal loolu bu amut mooy wan nga ne barab boobu am na lu ciy feeñ muy barab boobu nga doon wax lañ fa wax amut wala borom barab ba nanguwul sa ñaan parce que li ngay ñaan dafa négatif wala ki ngay ñaanal xëy loolu am ay mbokkam la am wala nangam ñu xëy gise ko neneen wala nangam loolu baaxul xeetu tëkk wala nangam ba pare daf koo jarul xam nga sama xarit oustaz Thiep maa ngi koy ñaanal bu baax a baax moom it ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal mais rawatina oustaz Thiep voilà quelqu'un koo xam ne man jàpp naa ne moom laa nangul ne man bokk na ci ñi ma nangul ne mooma man parce que xam naa ni mu koy defee saytaane nag mën naa ñëw boo naree daanu amaana cuune ngay doon yooyu loolu rek lañ ciy wax waaye xam naa ne ñu ngi ak ay avocat taxaway tee ñu bàyyi leen loolu laa gëm te it seen jom ak seen fulla nit ki mën ngaa juum man mi damay juum keneen ak keneen day juum waaye nag réew mi moom gis naa ay nit yuy jaay saytaane séré si dégg naa la nga wax yow ak Pape Moussa sa patron Pape Ngagne Ndiaye bu yàggut la invité Doudou Wade xaw na koo mat baay su Doudou Wade doon taawloo mën naa doonu taaw mais déglu ko mu wax kàddu yoo xam ne nii dafa apologie la looloo gën a garaaw fuuf te dañ ko ñëwuñu caxatee ko jël si ko te looloo jaroon a jël si dañ ko yónnee convocation mu tendeefal ba mu neex ko mu ñëw Pape Ngagne miñ woo ba mu ñëwee te pourtant foofu dañuy wax ne journaliste bi bu dee daa bàyyi ci kooku day mel ni kële complice am lay doon su ngeen demee article 5 ci bu ngeen demee daf leen koo tere àndut ak éthique àndut ak déontologie ñu woolu Pape Ngagne Ndiaye daa ñibbi Doudou Wade nangi faaw daa ñibbi ñi ñu fii woo ñëpp dañ leen a jox kii gis nga saytaane baaxul société civile Boubacar Ba ana nga pourtant Aliou Tine ana nga pourtant ñoom laa mi ñu daar dañ leen a fekk seen liggéeykaay dañ leen a talañ yóbbu ci lii lu wooyee fen nii te xam ngeen ne buñ taxaay ñu baleen gisuma benn juge bu leen mën a toppee offense au chef de l'État bu fekkee ne loolu mooy chef d'accusation yi wala d'inculpation yi amut parce que nag droit moom lu ab àttekat doon tappalekat xanaa du yegg fa jamono yonent yàlla ca jamono yonent yàlla ban yonent la tombeeloon sax su ma juumut waaye bu kii bi bari dama xamut luut la xaw ma non nga xam ne benn àttekat ki far ci parti kiiraay ba ca kiiraay ca jamono booba ñu leen yiir muy tappalekat yi jamono boobu moom moo sànni aw xeer toj bopp jàmbur kam toj boppam jàpp ne yoon am na ci réew mu dem porter plainte magistrat ba ñëw naan yow
fiñ toj sa bopp bi daal gis naa ne deret ju dee moo ci nekkoon te buñ ko nàmpatul woon nangam kon le fait que waa ji jël xeer toj sa bopp bi yow yaa ko war a fay dogal naa ne fay ko 1 million. ah foofu de ak injustice yeggoon na fa jàpp naa ne yàlla bu fa suñu réew yegg. waaye kiñ tooñ moom te moo ñëwoon porter plainte foru xeer rek toj bopp juge bi ne ko boo ma fayee boole naa la ak moom fii la mbir mi toll. kon li ñuy wax mooy nañu moytu yooyu. beneen bi nag mooy gis naa ay nit di defar ay tiset di ci def saa fitna loolu bàyyi leen ko. Sonko sama benn waay maa ngi koy ziar bu baax nee na ñi ko bëgg maanaam ñi ko bañ dañ koy xeex waaye ñi ko bëgg am na ci ñooñ dañ koy catu loolu moytu leen ko. loolu gànga la bu leen ko def dèjà sax gis ngeen fi ne nii loolu rek day daal di mel ci àtte bi xam nga waa ji ba muy wax daf ne saa fitna est-ce que tudd na Sonko ku mel ni man xam na fa mu jëm mais man ndax war naa koo moomale dèjà kon yéen ñi koy def loolu génnaat leen ci te saa nangam dafa am lu muy wund yàlla na ci yàlla musal Ousmane Sonko loolu man bu ma nee saa wolof mooy kiy liggéeyal nangam ma dafa am ak saa ak nja kon dindiwaat leen ñi koy def nañ ma dégg loolu nañ ko dindi du lu baax du gàn nga ju baax loolu laa doon wax ci mbiru mi nga xam ne mooy injustice bi nga xam ne moom moo fi am te loolu nag dugguleet li ma leen di wax dugguleet mooy yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ay noonam xëyoon nañ di ko tuddee saa fitna maanaam ne ko nitu fitna la. loolu nag da ngay gis ne borom bi moo ñëw wax ca loo xam ne daf koo setal waaw borom bi dafa ñëw ne ko fasa tub siru wa yub siruuna fasa tub siru wa yub siruuna bi aykumul maftuun da nga gis ñoom ñi la ko waxit danañ gis ba xam yéen ñaar bu wax wala yaag ñoom kan moo ciy nitu fitna. kon Sonko ki koy giiñ lu bon Sonko ki koy giiñ lu bon ak moom foofu loolu la suñu borom wax foofu ak moom kan moo ci loolu ñu may. mais li yàlla namoon am na ñi bëggoon toog tax ñu fitnaal ñëpp rey désacraliser tout déprotéger tout ñu nekk dans une situation où des éléments engourdés défilent aux côtés des forces de l'ordre qui sont censées assurer l'ordre ñu di leen xool nii yor ay fusil à pompe di tirer ci ay kii ñii yor ay kalachnikov yor ay numéro 9 ak yu kenn xamul loolu yëpp xew fi loolu yëpp xew na fi kon mbokk yi ba tey fasa tub siru wa yubsiruuna bi aykumul maftuun kon mbir mi jarut di sonn. am na koo xam ne donte nag nee na am na ku ne opposition moom lu mu wax loolu mooy man Saa Wolof su ma doon taxaw may fàttali sax na ñoom làmmiñu daaru maa ngi dégg Siré Si moo ñooñu di wax tooguñ ci télé wax ko de dañoo enregistré seen bopp ci beneen ak beneen plateforme TikTok wala nangam ak nangam. gis nga kon li kii wax man su ma demoon ne sama TikTok fen fa wala sama Facebook ñëw ci média bii ne leen non ku nekk ci TikTok moom bu la neexee fenal maanaam bu la neexee wax loo xam ne ay fen la bu la neexee wax loo xam ne ay wor la. léegi nag boo xasee nekk nag di liggéey ci nangam loolu nag bu boobaa loo wax dootu li fen pourtant waa léegi ñu xool léegi ki wax lii kañ la ko wax ma jëmb boobu falu na moo tax fa sa tub siru ayub siru na bi aykumul maftuun moo tax waa ji ba mu bëggee
non mbir bi dalay safiree ñu déglu ko fii sax yéggali ba tey. nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp dégg ko voilà quelqu'un qui a koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi loolu. wallaay. même su ma ci bëggoon. gëm samay bët. tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis. lii dafa wóor maa ngi nag doog a fàttaliku waa ji taxaw Mbàkke fii Seexul Xaddim ganee jamono wa makara bi may xale ndeysaan daa am ay saay rungi yoo xam ne isat sams kuirat ci la bokkoon xuliyaa ayu xel ñu ne naaw feq lu ko man waaye genre saar yi dafa doy waar wallaay boobu damaa tiit gisoon naa sax benn waaye APR di ko wax affaire bi tiital ma nag ci jamono boobu mais ndeysaan te fii suñ borom dafa ma wax wa makaru wa makarallah wala xayril makirin moo tax maa ngi wax sunu mbokk yi neexul nag neexul de neexul a muñ parce que wor gee ñu toll man gaa yëpp jàmbaar lañ même ku ci daanu sax dama lay comprendre xanaa di la wax rek nga gën a jaaju di gën a moytu parce que mbir mi li fi des xool leen bi mu waxee saa fitna ak la mu wax ba noppi moom bi mu teewee ci kanamu sëñ Muntaxa lan la Cheikh Bachir Abdou Khadir yëkkati jagleel ko président de la république ci kàddu sëñ Muntaxa lan kon loolu doy na sëkk kon loolu kan moo fa yor fitna. li ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm. waaw fexe ba Sénégal gépp jubóo. fexe ba Sénégal gépp luy nuru noonu ak bañ a amati seen diggante ndax xëju ci réew mi te loolu bokk na ci li ëpp doole Sénégal. gis ngeen Ousmane Sonko wax na bi muy wax moom ñoo bokk même heure bu ñuy wax da ngay jàpp ne sax Ousmane Sonko daa déglu waa ji ba pare doog a wax te alors que sax Ousmane Sonko ko njëkk a wax wala ñoo doon waxandoo mais moom moo mujj daaneel moom miy wax nii kon loolu lan ngeen gis fa sa tubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun ñëpp danañ ci teg seen bët kan mooy nitu jàmm ak kan moo doon kompaloo ak ban jamono la doon kompaloo